fàttali yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci ajjuma yi ko suñu borom di dogal foofu tey noo ngi am yéene mu jëm ci gàmmu tedd gi nga xam ne ci la ñu ne ngir di ci jëfe ndigalu yàlla. dana baax lool jullit ñi xam lan mooy dëgg-dëggi koor ndax bari na ci sama maas gi ñoo xam ne gis-gis bi ñu am ci koor ak ni ñu jàppe koor ak ni ko yàlla bëgg nu gise ko na ak nu jàppe ko na daa amu ko wute. ñaar dañoo séq yoo xam ne bu ci nekk bàyyi ko xel war nañu mooy dëgg ak ku bëgg. mboolem li jullit bi jëf ñaar yooyu da koy gunge ci biir jëf ja waaye nag moom am na fu mu war a tànkam rek lu mën a xew te mooy topp joxañu suñu borom subhanahu wa taala. dëgg nag ci am xel la ko nit ki jeexe ba daj ko. bu dee ak bëgg nag ci xol la ci nit ki jëfandikoo ba am ko. li ëpp solo ci ab jullit nag mooy mu teg tànkam ci dëgg te bañ a jàpp ak bëgg ndax lu ci bari ak bëgg ñaare man naa dugal boroom ci lu mu wër sa dugg mbaa mu génne ko ci lu mu waroon a des waaye bu dee dëgg nag moom day jariñ jullit bi rek te du ko lor. dëgg nag cim xel rek la mën a feeñ ci kaw boroom bu jëfandikoo xel ma te mooy xam-xam. lan mooy koor ndax koor mooy xëy ñàkk lekk ñàkk naan kepp ndax koor mooy xëy jàpp sa bopp ci sa waa kër kepp déedéet koor jéggi na lool. ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi mu tibbe ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa wax na ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla di ay jullit yu yàlla gàll ci seenu loos koor moo xam ne góor ngeen wala jigéen na ngeen yee seeni xel ak seeni xol ci ne koor tënkuwul ci ñàkk nekk ak ñàkk naan kepp. koor tënkuwul ci ñàkk lekk ak ñàkk naan kepp. bu dee yëg-yëg boobu rek nga am ci koor kon dana mel ne kon yow xatal nga koor lool ndax wees na foofu. amma siyaamu fantabih lam yanasir fi xadami al akli faqat laa taxtarir. ndax kat ab julit su moytuwul li mu war a mayu waru mën na koo nuyu te waru ku mu nuyu rek yàq sa liggéey. lan mooy waru nekk ci loo xam ne jàpp nga ne nan ci nekkee noonu la fekk du noona di jëf lu baax jàpp ne nan koy jëfee noona rek la lay jëriñee te fekk du noona. inna shaytaana aduwwun lakum falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. ab jullit wërta waru. lii tax ab jullit mucc ci waru nag mooy saa bu ndigalu suñu borom ne bërët mu xam lu yàlla digle lu mu ak nu mu ko diglee. yàlla lu mu digle rek am na nu mu ko diglee yow na fexeel ba xam li mu digle lu mu waaye xamit ni mu ko diglee nu mu nga am pas-pasu jëfe ko noonu. loolu mooy xel mi. waaye nag bu dee xam nga ne lii ndigalu yàlla waaye nu ma ko defee baax na bu waa kon jël nga xol bàyyi fële xel te xol moom day lore ndax bëgg gi ci jiital waxtu bu nekk mooy la la cay lor. foo fekk kuy topp xolam mën naa def lu ëpp mën naa def lu yées mën naa def lu yembati waaye bu dee kuy toppam xelam moom day xam lépp lu muy def fa ca lu baax yam rek mu yem ci. xel mooy dimbalee ak jullit bi noonu. Sëñ Tuubaa nee na ngeen yow ci ne koor tënkuwul ci ñàkk lekk ak ñàkk naan dong. yow nag ku jëfandikoo am xelam moo ko mën a def. yow it ku bañ a topp ab xolam moo ko mën a def. kon na ngeen yeewu ji li ñu ciy déggee mooy na ngeen yeewu ci jëfe ndigalul yàlla na ngeen yeewu ci xam ni ko yàlla diglee ngeen teg fa seen tànk. xam ne koor weesu na foofu romb na ñàkk lekk ñàkk naan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man lam yada xawla suuri wal amala bi fa laysa lillahi xaaja an yadaa taamahu wa saraabahu. koo xam ne
ak kooram doxul digganteem ak bàyyi waxi caaxaan doxul digganteem ak bàyyi jëfi caaxaan doxul digganteem ak mboolem lam daan def te yàlla bañ ko ba wucca dara ñàkk lekkam googee ak ñàkk naanam googee jan aajo la ci yàlla war a am dara yàlla soxlawul lool kon koor am na lu mu war a liggéey ci ki woor liggéey ba mooy bàyyi ci moom jeexi ci ragal yàlla ba bu koor gi jeexee ñu yëg ne ak sopp ko am na ci moom ci ay bokki jullitam waaye moo koy njëkk yëg ci boppam yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum ngir lan laallakum tattaqun wax ji loolu rek yilla yi lii tax yàlla gàll na ko yéen ñi gëm yàlla suñu borom gàll na ci seenu loos ak ñi leen ak ca loos ñi leen jiitu woon faratay koor far force gàll na ci yéen ngeen di woor weer koor bu leen fi fekkee ku am ngànt nag muñal na la defal na la ruxsa ba sa ngànt jeex nga delsi ci ndigalul yàlla ku ko amul nag force la ci yow bu fekkee sart yi daje na te mooy mu kàllaf nga góor nga jigéen nga jullit nga am nga mu xel yàlla farataal na ko ci yéen waaye nag lenn képp a yilla ji mooy bëgg ak ragal yàlla dugg ci seen biir xol feeñ ci seen i jëf ci seen diggante ak seen borom ragal yàlla boobu nag nga xam ne moo tax yàlla digal nu koor te mooy jeexit ji koor war a bàyyi ci nun ki ko mën a jëli ci koor mooy koo xam ne weesale ne boppam ci ne koor weesu na wala koor tënku na ci lekk ñàkk naan doom ki jàppe koor noonu dong du mën a jariñu ci ragal yàlla googu ndax day bari lu mu dul moytu moo tax suñ jubaane koor na ngi yeewu ci ne tënku ci ñàkk lekk ak ñàkk naan ndax baraana aju woor joo xam ne mi ngi ànd ak mbooloo mi di woor ànd ak waa këram ànd ak ay dëkkandoom ànd ak ay bokk jullitam di woor waaye koor ga du ci jële lenn lu dul coono xiif ak coono mag yàlla na ci yàlla musal fa ruba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fiihi siwa al majaa du jële ca koor ga dara lu dul coono ku yendoo xiif yendoo mag loolu nag dara jël ci ab jullit te mooy koo xam ne daa jàpp ne moom koor mi ngi tënku ci ñàkk lekk ak ñàkk naan déedéet weesu na foofu mu mel ne dañ ne ko kon lan mooy koor ngir ñi ko xamul mën a xam bii te seen tànk mu ne fa sawmu ay yasuuma kulla udwin an kulli ma yufdi fatan li saawi nee na koor mooy nga waral sa cër yëpp ci lépp loo xam ne rek mën naa wommat jullit bi ne ko sërëx ci biir njuumte buy dox diggante boromam mu fexe ba téye ci ay cëram yooyu dafa am juróom-ñaari cër yu gën a fës ci jullit bi yoo xam ne yàlla nee na bu leen yeewee moom ba mu dëgër mu wooral leen rek la'allakum tattaquuna ji alxuraan di tudd mën naa ñëw mooy bët gémmiñ nopp ñaari loxo ñaari tànk tuurukaayam ndox ak sa làmmiñ juróom-ñaari cër yépp dañoo war a woor ni nga jàppe sa bopp ci ñàkk lekk dugaloo dara ci aw ñam sa gémmiñ dugaloo yi dara ci aw ñam ci am ndox ak ndox mu mën a doon moo xam mu sa sukkar moo xam mu sa xorom noonu nii lañ la digale it nga téye ko say tànk bul séq benn jéego dox ci jëm fu yàlla gërëmul say loxo it na nga leen téye bu ci jot li ko lenn lu yàlla gërëmul say bët na nga leen sàmm bu ci xool lu yàlla gërëmul say nopp na nga leen sàmm bu ci diglu lu yàlla gërëmul sa làmmiñ noonu fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li saw amsik an nasari lil xaram jàppal say bët wëlif nga ci xool lu araam kon yow mi ne Ndar mbaa nga ne Ndakaaru mbaa beneen réewum taax mu mën a doon te ak rafle dafa gàng ba boo nga xam ne sàmmloo nañ la xañ na ki nekk foo xam ne melowu mel noonu yaatuwu fa mën naa am sens waaye bari na dëkk yoo xam ne moom meloo rafle yaatu na fa lool ku sàmmul say bët da nga yendoo xool lu xaraam loolu da nga koy tere ku woor kon sàmmal say bët bu ci xool leen lu araam ba ci téléphone bi nga yor sax bu ci yendoo seetaan ay théâtre
wala ay série wala ay film yoo xam ne ay yéefar ñoo koy séen ak rafle di feeñ ci seenu yaram nga ci teg sa bët moo di ko na jàng moo ne ko jàkk fii nga toog ñooyam xool la xaraam ci sa téléphone moo xool ko mubasharatan ñooyam jigéen joo xam ne lam sol yiw di jaar fi sa kanam nga sëgg nga bañ koo xool noonu nii nga koy wattandikoo lañ la wattandikoo loo xool ci sa téléphone bii nga yor wala sa téléphone wala sa télévision bi sa biir nit loo xam ne moom it boroom yiw na lépp lu xaraam la dañ ngi tere ko ab jullit bu koy xool te léeg-léeg nga seen koo xam ne day yendoo seetaan télé mbaa mu yendoo seetaan ay film mbaa mu yendoo seetaan ay théâtre te amaana ñam cee xool lañ fal yiwut mbaa nañ mel yiwut wala la ñuy wax yiwut kon amsik an nasari lil xaraam wal mashi wa sam'i ma al kalaami bul siq benn jéego ne xaaral ma ñëw dem garam place te ñëw te fekk garam place am jëw di fa jib wala am rambaaj di fa feeñ wala wax lu dëgg di fa jib bul ne mukk xaaral ma ñëw xooli pémi ba xam tey lu génn yenn numéro génn wan façon mu jëlati luy favori bi luy nangam a nangam séq gi ngay séq ay jéego di dem ca pémi ba dafa xaram ci yow te yaa ngi ci war a koor dañ la koy tere bépp barab boo xam ne majlis zaxaawa yow jullit bi amoo sañ-sañu séq benn jéego ci biir bëccëgu weeru koor dox di fa jëm baar restaurant boo xam ne ay yëfar fee daje baa ñu fay jaay lu saga araamal fecc kaay boîte de nuit ak mboolem mbaro yi mel na ñoom wa sam'i sàmmal say nopp bu ci nangoo yendoo diglu leen lu xaraam am na ñoo xam ne dañuy yendoo diglu animation ba jant bi sax animateur wala animatrice bu jeexal ñu kale ka ca topp ndax ñu ci bari bokk ñuy heure dañuy fexe ne ba xam heure yëpp diw heure bi mu jeexal ci la diw di tàmbale bu kee ne 10 yow nga ne 10 topp ka ca des rang ji xunum ji nag gar nga tànqal amaana koo xam ne tànqal nga ko lool ci li ngay diglu xamul nu lay def ndax rus na la mbaa weg na la te li ngay diglu dara neexu ci ndax yaa ngi ko koy dégg sa laal te bëgg koo dégg muy àq ju rëy kon wa sàmmal say nopp bu ci diglu mukk ci bëccëgu weeru koor loo xam ne yàlla dafa araamal ab julli mu di ko dégg kon diglu bi si gënul wenn waxtu waaye rawatina ci weeru koor ma al kalaam sa làmmiñ na ko sàmm te yàlla rek tax bul boyal sa làmmiñ lu la neex tudd lu la neex wax boo jëwee kii rambaaje ñii fen kële wor kii te lépp ngir ko def ci saw làmmiñ làmmiñ lu dansé la ci ab jullit man koo lor waxtu ne man ko yóbbi njaaxu xanaa jullit ñi dañuy jàngatul ci làmmiñ bari bu mu bari lor ak nekk gu nekk dansé moo tax yàlla denc ko fi mu ko denc làmmiñ dañoo fekk pax mu xóot mu ñuy wax gémmiñ suñu borom placé ko ca biir su mandat de dépôt boo xam ne kenn du ko renouvelé amul dara du jeex mukk ndox yàlla yi mu ci mu miiraat ñaari miir yu fat biir yu dëgër ci kanamam ngir bañ làmmiñ yëngu ñu ngi jël yàlla wàcce ñaari baas yu tal ci kaw miir yi ñu muuraat miir yi mooy bëñ yi kaw ak bëñ yi suuf baas yi mooy ñaari tuñ yi nga xam ne ñooy ubbu loolu lépp dansé gu làmmiñ dansé tax yàlla jëflante ak moom anam googu kon làmmiñ du ku ñuy bàyyi muy wax lu ko neex ba mu di ko def ku ñuy sàmm la ku ñu war a wattandiku la njaaxum bu ngeen gis ci adduna bi ak lu njaaxum nga tartar 99% ya làmmiñ a ko sabab ndax moo wax la tax njaaxum jib cër ya topp ñoom it daal di fas yéene jëf kon nañuy sàmm sunu làmmiñ ci bëccëgu weeru koor ndax bokk na ci li ñu sàmmloo koo xam ne da ngay yendoo jëw baa ngay yendoo maye di regaandu nit ñi baa ngay yendoo caaxaan baa ngay yendoo fen wala ngay rambaaji ay diggante
lu tax diw di la romb nuyu la da nga ñàkk fayda nangam ba kooku yëg la muy yëg ci kooka am ñaaw dox seen diggante sa sa làmmiñ wi sabab li ma waxoon léegi ci sallallahu alayhi wa sallam man lam yada xawla suuri wal amala bi fa laysa lillahi xaaja an yadaa taamahu wa sarab koo xam ne sa koor doxul sa digganteeg téye sa làmmiñ doxul sa digganteeg sàmm say bët doxul sa digganteeg téye say tànk doxul sa digganteeg téye say loxo yàlla lu muy doyee sa ñàkk lekk googee ak sa ñàkk naan googee waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ki jàpp ne koor ci lekk ak ñàkk naan dong la tënk mi ngi ci waru wu rëy waxuma la cër yi ma tudd yëpp waaye suñ tuwaa nee na sama xel dañu ne ko tënkuloo yow mi woor waxuma la sax téye cër yi waaye xel mi nga xam ne lu ci bari loo jëf moo la koy xalaatal xel moomu sax dañ laa wax ngay naxanteeg moom ci bëccëgu weeru koor ba bu mu xalaat mukk lu baaxul wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa surbin ulima xalaat bu bon sax dañoo bëgg nga tënk ci sam xel di ci naxanteeg moom sa kem kattan ba bu mu la ko yóbbu mukk ndax saa boo xamee ne yaa ngi xalaat li ngay xalaat day am jeexit ci cër yi ne ci sa yaram booy xalaat rek xalaat yi di def jeexit ci say cër amaana am na ci cër boobu mën na yëngal te bu yëngal koor gi mën naa am ay jukko nuyu ba ak yàqu sax mën na caa am fay wa mën na caa am kafaara sax mën na caa am te lépp lu ko indi ak la ko sabab mooy xalaat kon nañuy tënk suñu xalaat suñ juwaaneen sa xel sax na ngay naxanteeg moom ba bu ko bàyyal ba ko muy xalaat lu ko neex déedéet saa bu naree jug naka sud noonu rek fëlal fexe ba jëmee feneen su la naree man ba nar laa man fexeel ba sa xel na ca boo faatoo rek nañ lay sànge nañ lay jullee nañ lay suule ñi la war a ñaanal kan nga yaakaar ne war nañoo den ci armée bu sa xel nekk ci loolu léegi la doon root dem yoonam waaye wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa surbin ulima ni nga jàpp sa bopp ci ñàkk lekk jàppe ko sa bopp ci ñàkk naan ba ñëpp am ko noonu nga war a téye xel mi tënk ko moom it ba du xalaat mukk loo xam ne da lay yóbbu ci njuumte kon fii la koor ne lii mooy koor koo xam ne nag koor yaa ngi ko jàppee neneen lu bokkul ak noonu boo moytu ak waru mën na laa nuyu te ku waru la ko doon def dara dootu ci baax boo moytu da nga dugg ci biir allazina dalla sa'yuhum fi l-hayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a ñi nga xam ne dañoo sànq seen dund ci àdduna mu ñàkk solo mii ba noppi nag njort na ñoom ñi ngi def lu baax boo léegi bu ndajee suñu borom danañ xam ne lañ ñëwoon yàlla soxlawu ca dara te mooy koo xam ne la yàlla mas a digle rek da koo jëfewul nam ko war a jëfe lépp lu suñu borom digle laa wax na nam ko bëggee julleeg koor ak aj màkk natt asaka tudd baati seede yi mboolem mu tawwaat yépp lu ci nekk yàlla wax na nam ko bëggee jullit bi nag fi mu war a teg tànkam rek mooy defe ko na ko yàlla bëggee te bañ koo defee na mu ko bëggee defe ko ni nga ko bëggee mooy topp sa xol defe ko ni ko yàlla bëggee mooy topp dëgg mooy topp sam xel boo toppee sam xel li yàlla bëgg ngay def boo toppee sa xol nag li nga bëgg ngay def yow ku ba yàlla jàpp sa bopp nag yàlla balaak sa bopp te ku yàlla bàyyeeg boppam dana xam ne boppam mënul ko dara jàpp yàlla gën a wóor ndax yàlla gën a woom yilla yàllaay am xel yillaay xol yàllaay dëgg yillaay ak bëgg ñu bàyyi xelit ne am na yu bari yoo xam ne mën naa sànq mën naa wàññi mën naa néewal mën naa xañ jullit bi tuyaaba yi mu war a am ci biir koor ndax koor waxoon nañ leen ci waxtaan yi jiitu ne leen dañ koy gàttandu ganale ko wut ci moom ni ñu koy gàttandoo mooy ragal yàlla ni ñu koy ganalee mooy jaamu yàlla li ñuy wut ci moom mooy ngërëmul yàlla ngërëmul yàlla loolu ñu wut ci moom nag jamono bi nga xam ne jullit bi woor na léeg-léeg am na yu sew sewaan yi muy nekk ko wattandiku yoo xam ne mën na ko xañ ngërëmul yàlla lool te mooy tuyaaba
jëfandiku bu bari ci waxtu dog bokk na ci lii xañee tuyaaba na ko njaay ni moytu luñ man te yàlla tax jëf ji maa doon nag jëf te yàlla tax moo ci gën a jafe waaye noonu la baax jëfandiku bari itam ci waxtu xëdd nañ ko wattandiku bokk na ci lii xañee tuyaaba wala tukassiru suura wal futur mumtali al badni wa fataxruma al ujur Sëñ Tuubaa nee na del wattandiku ci waxtu dog ak ci waxtu xëdd di feesal sa biir aku ñam ndax day xañe tuyaaba te weer koor nag daa ñëw ngir maye tuyaaba waaye ñëwul ngir xañ jullit ñu tuyaaba te tuyaaba mooy ngërëmul yàlla yàlla na ko yàlla jàpp ndal teg na ca moom Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne day feesal biiram aku ñam ci waxtu xëdd ak ci waxtu dog doon la ca naan ndox mu bari ndox mu sukkar wala moom xorom moom mën a doon rek mu sedd mbaa mu tàng mu yëg ko ak mu ñàkk koo yëg jamono yooyu moog bàyyi may ñoo yem te ab jullit nag wërta nangoo yem ak benn bàyyi ma ndax yàlla leen njëkk wuutale wa kullu man mala am lahu taam wa akrama surba alayhi wal manam fa innahu maa al bahimati istawa isfaatuhu xayrun kasiru fatawa waxtu woowu nga yëg ko nga ñàkk koo yëg yiw bu baree bare mi ngi lay faat yiw bu bari rëcc na la ndax lan dangaa feesal sa biir aku ñam feesal sa biir aku ndox jënn yitte nga am mooy nelaw am na ñooy weeru koor nelaw rek lañ koy dundale mën nañoo yendoo nelaw ku ne xam ne ne li gën a mat a néewal ci koor mooy nelaw yu bari doonte yonent bi nee na nelaw yu aju koor ak jaamu yàlla la waaye kan mooy kii nelaw yu farata nga xam ne ak coonaa ko not nga mentu not ko ngir jaamu yàlla ba mu ne gàmm di nelaw yooyee ak jaamu yàlla lañ ko koy watteele waxuñu ki nga xam ne day nelaw ngir bañ a yëg koor bi wala day nelaw ngir biir bi daa fees ba xamul nu muy def muy na nelaw ngir bëgg a yëg coono reggaay boobu wala day nelaw ngir lan xam ne amul añ amul ndékki amul dara kon na nelaw rek yooyu nelaw taxu ñuy wax loolu nañ ko sóor bu baax kooku bu ko yëgal jamono yooyu moom bàyyi mooy ñooyam te bàyyi ma nag ab julli wut a yema moom noo ngi yemale kàddu yi foofu ba sunu borom dogal sunu delsi ak jàmm wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu